yéen yow xanaa bala ngaa fobeere bale ba pare xoolal pose-pied yi pose-pied yi danga ko war a fëgg ba mu set nit mën naa génn ci mbedd mi dëgg microbe la bacille de coque dikk mu takk fii mu wàll nit ki feebar jëlal yi waay nga fëgg ko nii may wax ngay wane ay ongle di pose ay ongle nan ngay liggéey di pose ay ongle fëggal ba mu set fëggal nga dindi valet bi yëkkatil yëpp nga fëgg ko maaleykum salaam jëlal bale gi nga bale Oumy Diagne nan ngay jële raak di ko balee te muy fobeere kaay demal nga jëli bale gi gaawal ah la mu tax kër goo yendu rek yore sa lañ sa rek nekk jeegu lañ sa dig corote rek aka dagati ah yow kii min daan du jàmm daan sa doole la ba pare yow yaa ko embauché da koy manipuler comme téléphone nit kenn du ko toog ba jot xolam ñàkk nga classe trop ba pare li ci gën a neex sax mooy kii dañ koy maye maa yor ci mu kaayam defatul lenn damay embauché beneen jànq moom mu toog di émaillé ko fu dënnu mu jël muy torturé boppam. yow xam nga li ma la yëgal aw ma ak yow benn correspondance duma sa morom nee naa la duma lekk gone di ma yërndu damaa bëgg na nga épingle say membre génn bay nga fajob sedd daa ko yoo neexu ngont nag xam fa ngay fanaanee ko gën jom nay waaye moom day xanaa nekk ci kër gi yow yaa ngi fii di toj wuy ma fii yaa ko fi hébergé mu ñëw nar a parce que mu ngi dugg maa ngi génn muy rentré may sotti loolay faral Oumy Diagne indi bale gi gaawal nga indi bale gi kii moom maay gouvernante bi maa fi ne Oumy Diagne gaawal yaa ngi koy dégg du dégg nga ko li muy wax noonu jàpp doomu jàmm di ko tótti de yaa ngi koy dégg lenn laa lay xamal man ak maman Aïssa mënuñu bokk kër gi man ak yow ñoo ko bokk appartement bii waaw da ngay dil di indi may dil di indi damaa bëgg bu ñu fiy dugal nit ñu segg ko comme café sax mais da ngay jékki-jékki rentre yomb na dégg nga loolu mu koy wax yëpp xam nga kii nawleem la kii ñuy waaj a maye mu war a toog xàppi nga xam ne kun dig takk sa stress day bari bu ma sonal yaa ngi dégg takk jotewul ak liggéey dara bàyyi Oumy Diagne mu liggéey liggéeyam maman Aïssa suñu yaay la lii muy def dara nekku ci sa jaaxle naa de sëñ bi dama koy woo mu sonn muy sonn rek xam lan la man daal sama bopp ubbi na ñu koy war rek du jël waaw loolu moom depuis kañ te bi nga jógee kër may mun a ba léegi dama koy woo mu sonné ba lu yàgg sax xam ne day jàpp rek jéem faa yegg gis nga vitre bi ni mel nii ngeen di def bu leen di nit fay di xaalisam ngeen war koo liggéey bu baax liggéey bu bon ngeen koy liggéeyal te ku leen fayul ngeen indil koy problème waaye ndaw sàmm muy ubbi léegi di tëj koy seet mais yaa ngi dégg naam kii ko muy seet Oumy lay seet ngay seet waaleykum salaam ay waay sax surtout ñu ngi koo dagg de sa ëpp la mu jeex may naam maman Aïssa dox la ma dem marché dangaa bëgg a dem marché waaw damay toog loo bëgg a togg suppu yeer suppière dangaa juum de vraiment nga ko jox suppière kii kay supp nag lay toog wala suppu ñay yow xanaa dégg nga li ma la wax nee naa la mënoo tee ma raaj poccal li nga toj kaan yi ricce ba de fii laay toog mënoo ci dara boo mu nee dañ ciy rij ba de boo fi ràccee ma def kii de bu fi ràccee ma defe def billaahi wallaahi xool ko man li ma ci metti kii am ganu personnalité rek mu leen di romb di vaye fii bu ko tuddee nag ma rey ko buy tudd Oumy Diagne na ko rey mbër ñëw waaw xool ko loo xamul kañ lay jeex boo ca nekkee na neex ña nga ca de alhamdulilah mbër mii dëggal na boppam de lii laa bëgg ci góor bu waxee rek da cay gaaw waaw waaw Oumy Diagne yow lu sama jum ne ko tooga rek Oumy Diagne moo ko tey yow tee rek doo ma xam Oumy Diagne mbër nga am ganu mbër boo ko amee danga koy teral surtout ku la bëgg bàyyi kër yëpp ñëw ci yow Oumy Diagne lu la dal kii jógee entraînement doo ko teral
dama jox ko ndékki mu ndékki ba suur gaawal mu jël demal waañ ba jëlal mburu ya fa nekk yëpp jox ko mu lekk ba suur ah noonu la doom day salaamaaleykum. sëñ bi. waaw. yàlla rek. tàngaay bi. ma ne nag tàngaay bi. tàngaay la yëpp climatiseur la dafa sedd buy sedd buy maa dara. sëñ bi man sama kii mbiru yóbbante ma moom fi ñëw. kii kenn na fa yóbbante de yóbbante bi ma la waxoon ci mbiru soxna si ak Moussa. mbiru sama kii boobu sama yóbbante bi. Fodé bett nga ma lool bett nga ma lool Fodé defoon naa ne foofu ma teg sama bët de danga ko danga xool feneen Fodé mbaa danga may topp léegi si mbirum soxna si ma loolu wax mooy may yaa ak Moussa. waroon na kooku daanaka sama soxna la lépp def nañ ko taal bi day yem si taal bi Fodé sëñ bi jaarul leen kër yi. Fodé day tax di jaawle yi kër waaw léegi nu ñuy def. nu ñuy def laa ci mbirum soxna si. Fodé fi mu ne damaa xaw a jàpp tuuti ba suba dinaa la wut ba suba. sëriñ kat bu taalibeem bëggee dara da cee war a taxaw. rawat na li nga xam ne farata la. maa la ko gën a soxla foofu. Alaaji. dama la yóbbu Alaaji. Alaaji ma yaakaaroon ne yaa ngi dox ci yéen. Fodé xanaa nekkatuma si seen. xam nga sëriñ de. Fodé mi alxuraan de. ak taalibe ak am taalibe laa ci yemal. ok bër yaa ngi ci jàmm ça va wuy ma yanu kat xoddim dañuy yëgoo mbër kaa ngi waxtaan yaa ngi dégg yaa ngi jub xew mu rëy te kii ngay gis nii mooy lépp Oumy Diagne moom lañ ko ndeyale première ndey man daanaka maay deuxième ndey bi yaa ngi dégg mu bëgg nag bis bi nga waajal ko bu baax ñun nag kii lu mu gàtt doom de du denc nga lu toll 3,5 millions man mi denc naa 500 000 ah kon yow xam nga waroo des gannaaw ndax yaa xewle te mbër xewu mbër du tuut bis du tuuti borom lay tollool de mbaa gànnaa yu nga denc nga. waaw dajale naa 2 millions. 2 millions. waaw c'est bon 2 millions. dolli ko mbër wutal loo ci dolli xewu mbër la dangay am ay nit. Gàlla Moussa Dioum laa jógee nii ak Gàlla Modou Lo nii sax. Papa Sow. Modou Lo mel ni. yii loolu kon dina neex. Jess dina ñëw Yanda dina ñëw. muy jël. dafa war a toj. day toj. Inch'Allah. man mii xewaleur lan ma tuddee daaw xewaleur xew rek laa mën a organiser. tegal lépp ci sama loxo jox ma xaalis ma gérer xew mi toj. waaw léegi nag li ci des mooy sa mbirum combat foo ci toll. waaw waxtaan naa sama sëy nee na woon ndam la na Fallou Fall. di nga am mu ne ndam li na Fallou Fall. waaw dégg nga loolu. nee na woon ndam rek. yow ndam rek ci xew mi la ndam li di commencé. merci beaucoup mais nag na nga entraîné bu baax a baax. waaw kontaan na. mbër kër gi sa kër la dégg nga heure bu la neexee ñëw. yow ko lañ bunt kër. dinañ ko yor. xajatu fi wax na dëgg boorul ka dem dégg nga lii njaabu mbër jàq jëlal njaabu mbër ak kaan bi am nan goro mbër baax na ku xamul xamoo doom day loo waxati yow war nga ko ne denc naa 3 millions mu tege damaa denc ma dara yow tamit. xanaa xamoon ni ragal du jam guy jàmbaar a koy jam ah ñàkk koo denc ak denc ko benn la dañ koy wuti wuti fan. carte wuti ko du xam nga ko dañu koy wuti
ci góor ñeeg nu ko mën a amee toogaay jeex na nan dugg ci dil bi xëcc góor ñi ku ne indi sa participation ci xew mi fii la ñuy jaaree tekki ba faw ba moytul Europe la ñuy mujjee xew mi jeex na ñun ñaan ñu àndandoo dem leen demee maa ngi yow ah. yow daal loolu gis nga xew dinaa ko jël incha allah bés ni ki tey def ko sama xew ndey di ndeyoo. déggoo li ma la programme sax boo ko amee te defoo ci publicité ba ca war doo am ay nit xew mi nañ ko jël en charge Sénégal yi ko. yow daal sama kay ak sama fooy laa yore képp ku ma fàtte. ñu bind bis nañ ko bind bis. maaleykum salaam. bébé foo. kaay egsi kaay toog ñëwal. toogal ndeysaan. nangu naa la. yaa ngi ci jàpp. alhamdulilah rabbil alamin. nii nga def. ndeysaan kontaan naa. yow di nga ndawaatee. xaaral ma bàyyi leen ngeen wax. d'accord. Comment tu l'as passé? Merci. Après na trop. yaa ngi ci jàpp. namu naa la. Ça va. sànq rek mën a ñu ngi wax say wax kat. daa nekkate yow koo tudd rek léegi gis ko. dëgg la. Damay café. Café waaw. benn problème. Yàlla tàkkale ak daaru. Yàlla tàkkale ak daaru. mais canal bi ubbeekoon na sama diggante mu ubbeekoon na.